dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ci arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bégte ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm Fils de Noiro bi waaw maa lay fay. si loo ne. waaw sant yàlla bu baax. am jàmm. maa ngi si jàmm kay. gis keroog nga def sortie bu am solo te am ndam lu rëy ci kaw Kandé Junior waaw nga nekk xale boo xam ne dafa nekk si yoon def 2 combats 2 victoires fa la la amaatee.
waaw gars yi ñu ngi may xaar si kanam mais gars yi dañ ma ñu ma war a may chance nañ ma may chance ñu ma bëre parce que man su ma jugee ñu may topp dafa bëri moo tax man waruma di gëj a bëre damaa war di bëre chaque mois damaa war di bëre ndax ñu may topp moo bëri billaahi. lan mooy problème mu Fils de Noir. non man problème bi si adversaire yi la rek gars yi ñu xam ne ñu nga war a bëre duñ la nangoo jël parce que man samay morom yëpp man 2 combats laa def 2 victoires te bombal laa daan ak Kante Senior ñooñu ñëpp xam nañ leen ñu ma war a bëreel nanguñ maa jël ku si mel ne ay ñoom Sigil ñooñu laa war a bëreel ay ñoom Potine ñooñu laa war a bëreel ins bi ak kii nii tamit caatu teneel yi ak jéen bu déggoo ñooñu ñëpp ak laba bu Grand Yoff su ma ñame nga jox ama Sigil. Sigil waaw bu baax barki yàlla man ak moom lamba la Sigil ñeme naa ko bu baax sax billahi yëmbal lay bàyyi. waaw man Grand Dakar fii laa dëgg Grand Dakar fii laay bàyyi non man fi may bàyyi ko nii ay champion rek ñoo fi dëkk Grand Dakar fii nii ay champion kase ñoo fi dëkk la ma waraloon sa teewaay tey. waaw sama mag sama deret sama lépp moo xewle jeex jàmm ñu bokk Mbawar bokk NGB bi fii nii mu nekk sama deret nekk sama lépp moo taxoon ma teew fii nii léegi si bés bi. mu jëm ci combat ba am solo digganteem ak kii ni ka waxee Boy Waranka ñu gis jeex jàmm 2 derniers sorties mais ay machines la def depuis contre Diop doy la gëj a am ndam lan ngay wax si jeex jàmm yi ak waa NGB. waaw di woo ñëpp rek di woo waa Mbawar ñu teew si parce que moom wàññi na lu mu war a wàññi liggéey na lu mu war a liggéey lépp ins bi lu si des lépp dañ koy bàyyi si loxo yàlla di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ndam parce que liggéey na lu daan Waranka liggéey na lu daan keneen ku du Waranka sax waaw moo tax li si des lépp dañ koy bàyyi si loxo yàlla di ñaan yàlla mu may ko ndam lekk waaw. amateur yi jox Boy Waranka favori la. waaw dañ kaa xamul léegi dañ kaa uppale moo tax ñu jox ko favori kii nii ku ko xam doo jox adversaire favori si kawam kii nii ku ko xam doo jox kenn favori si kawam moom kum taxawal léegi ñun ñi ko xam dañuy xam ne kii moo nekk favori mais ñu ko xamul nag moom ñooy jox Waranka favori mais kii kenn nekkul si kawam favori. amateur yi nee nañ combat bi victoire force la war a am ndax mënoo ne xale ces 2 derniers sorties nga def ay machines yi amateur yi nee nañ dañoo mujjee sonn ci machines yi jeex jaama lamb ji victoire rek la war a indi amul leneen lu ko war ci loolu dëggantaan lu leer victoire kese la war a indi wax dëgg neex yàlla victoire te moom xam na lu ko war sax te dina ko def incha allah am nañ yaakaar bu baax ne dina indi victoire. am na solo. jaajëf.